kan mooy sa xarit ma ne la Demba Guissé mooy sama xarit ak Sidaat Bonbon je m'en fous du reste mais nag ñëpp dinaa leen yéen a jàmm jàpp sama ñaambur Demba. démb rek maa am ku ma koy wax quoi bi ma gisee nga dem ci dëju kan la. non dëju ñoom Baye Demba 5-5. dëju ñoom 5-5 bi ma gis Pape Birahim ma am ku ma toogal ma ne ko gis nga Pape Birahim mi man ko waa ji Sidaat Bonbon gayanam keus la ma ne ko dama si génnee sama bopp quoi ma ne ko waaye kii gayanam la quoi démb rek maa ngi wax loolu noonu may xool internet bi. yéen ñaar man maa ko wax nit mënu ci dara parce que man dama dee la Baye Demba taal otoom ñëw ba sama dëju papa jox ma xaalis man daje naa ak artiste bu ngandam parce que man li may wax nee naa man ragalu ma ko daje naa ak ngandam artiste di wax ak moom mu ne ma waaye sa dëju pay waaye woo naa la ni ma ne ko mais c'est bien woo nga ma mais yow li ñu seq yëpp woote war woon dëj suñu diggante ma ne ko ba Wally Seck deele woon ngeen dem jaale ko xamatul lu muy wax sax parce que dafa perdre connaissance parce que man je m'en fous mooy li ma la wax Youssou Ndour rek Wally Michael Jackson patati patata laa yemale xam nga mooy li ma la man dama dund Medina loo xamante ni nii nekk benn waga xam nga waga du faale kenn quoi mais dafay respecter nit yi. te expliqué naa la Demba bi may def sama scandale boobu Sénégalais nit yi di wax yow xam nga lan moo ma ci neex Demba lan rek moo ma neex ci am moment boobu mooy que ni moment boobu nit yi di coow Birahim la xanaa dafa dof wala léegi lii la góor jigéen la dañ ko liggéey wala dañ ko laa sama copain yi nga xamante ni ñoom laa màggal Medina aussi ñu nekk ci àdduna bi yëpp mais nit ñi bu ñuy wax ak ñoom dañuy reetaan te kenn woowu ma ci ne ma booy lan moo tax lii nga loolu mooy li ma gën a touché parce que xam lan moo tax dañuy xam nga booy xam nga boo xamee la personne waay bàyyi ma waa yow xam nga boo xamee la personne bon par exemple tey man suñu ma ñëwoon ni ma Pape Birahim nangam man xam naa quoi xam nga ki am na yoo xam ne démb ci ñu doon reetaan démb ci ñu doon reetaan est-ce que xam nga des fois am na ñoo xamante ni bu ñu défendre nit dañ koy gën a dugal. billaahi. est-ce que xam nga loolu. billaahi dëgg la yooyu. kii am na ñoo xamante ni tey bu ñu la jiitee benn affaire ci doon reetaan. ñenn ñi taxaw di la défendre naan non sa waay doo tu sais li ñu koy waxal du moom et tout ça yaa ngi koy gën a dugal. xam nga des fois bu ñu la jiitee dara. buñ la jiitee dara. des fois ñu la Pape Birahim yaa ngi da nga jege retard yi la bàyyi leen ma tamit nekk ma xam nga te après yow da ngay xam ne yow parce que bu ñu la jiitee dara nekkul ci yow du la def dara parce que da ngay xam ne yow mii ñii dañu mbalak rek yaa ngi dégg et ku la xam na baax baax may def mais maa ngi wax baa ngi ree waaye li ma ko si dëgg la waxee ma ne Pape Birahim boo artiste yi moo leen gën a jantal quoi moo leen gën a jantal moo leen gën a jàng alxuraan xam nga te loolu tiitër la quoi tey boo nee man tey nee naa la man amul dara lu ma nit mën a jaay ci àddina mu saf ma lu dul ragal yàlla ak jàngal alxuraan. dëgg la de billaahi dëgg la. est-ce que xam nga jigéen neex sama yaay su may laaj ana Demba mais damay kontaan parce que lan la. mais parce que daf ko xam Sidaat bu ko yaaji lan la koy wax yaayu Sidaat danaan Sidaat jàppal ma kii. parce que moom mooy sa xarit. te nee naa Demba moment bi affaire boobu amee. yow tu m'as même pas appelé yaa ngi reetaan parce que mooy li ma la wax danga ma xam te aussi ñi nga xamante ni dañu nekkoon Europe mu leen di jaral ñuy bëgg a xeex. banditisme bu ñu duggaan man maa la si dugal. moo tax man dama ne am na affaire yu bari yoo xam ne yàlla na ma yàlla jéggal aussi yàlla na ma yàlla daf ma dimbali quoi Demba nee naa man sama yoon miracle la quoi xool je parle pas de la musique xam nga man faale ma affaire musique quoi mais dama lay wax ni raconter sama vie man du ma toog ci ay confidence di jooy parce que man yàlla rek ma mën a jooyloo du doomu aadama waaw man parce que des fois bu ma nit bëggee invité naa ma dama bëgg ñu def nii parce que nee naa la man mënu ma tristal comme ni ko gars yi mënee man mënu ma tristal quoi parce que lépp lu ñëw sama àdduna rek dama ne noonu la mënoon demee grawul quoi waaw donc c'est ça tey mu ngi nii Demba yàlla dimbali na ma kañ laa gëj a génne album 2014 mais Demba yow xam nga sama xarit nga am na loo xamante ni man jaruma koy wax yow xam nga lu bari ci yow da nga xam yow nëbbu ma la sama dara Demba yow Demba man nëbbu ma la sama dara sama lépp nga xam nañu waxante dëgg tey bu ma toogoon foofu noonu di raconter man awma lu may raconter parce que man soxla ma ku ma yërëm man yërmande yàlla laay wut mais pas doomu aadama yi waaw voilà te yàlla dimbali ma maa ngi sama famille samay doom kenn juddoo fi Sénégal xam nga maa ngi sama soxna maa ngi jàpp sama ñàmbur
comprendre nga mais Sénégal mooy sama lépp mooy sama dëkk man ñoom laay bégee parce que dañ may bégee c'est-à-dire yàlla defal nañu loo xamante ni duñ ko wax yow Demba li ma la xamal kenn xamul la ko tey da nga am say bien ni ma amee samay bien macha allah tey ñàkkuloo fayda Demba yow man sama tabax ak sama kër ak lépp yow sama tabax ak sama kër yow yaa ko xam yow yaa ko xam man am na loo ma waxul de mais am na ko ma ne tabax nga sa kër ca Yoff non ma ne la Demba loolu jot wax loolu sama life yow laa ko loolu garaawul mais yow laa ma gis ni Papa muy def nii te wax na këram gu baax fii ca Yoff te xam nga am kër Dakar rek yow du mën na ba yow wax loolu wax naa la kooku balaa ma koy xam yow sax xam nga ko xam nga yow loolu balaa keneen di ko xam yow wax naa la ko ngay en tout cas yàlla xeeb doole en tout cas li ma mën a xamal ñi nekk ci live bi yëpp ak Sénégal mooy que ni jàppaleen Demba waaw te gis nga Demba gisee incha allahu rabbi dafay sori kenn mënu ci dara parce que gis nga